abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen balu xaq di leen baal di ñaan yàlla subhaanahu wa ta'ala mu boole ñu baal di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn qisso muy histoire bu gàtt bu làmboo ay njàngale ak yeete ak waaraate yu ama am solo. xam naa su ma ko bëggoon a wutal turu wu jege mbokk yi ñuy déglu dama koy tudde rekk dëggay mujj. ndax nit ki su nekkee ci topp bànneexam ak di moy yàlla njalbeen ga mën naa neex lool de waaye mujj ga nag gàcca dong lay doon ak réccu. waaye su fekkee nit ki dafa takku ci jaamu yàlla ak di ko jéema topp njalbeen ga mën naa metti lool de waaye mujj ga ay xéewal rekk lay doon ak i mbégte. mbokk yi histoire bi ni mu demee mooy dafa amoon benn waay bu mënoon a topp bànneexam bu bëggooni caaxaan mën a fo lool. waa ji nag mi ngi dëkkoon basora bokkoon na ca ña fa ëppoon alal bokkoon na ci richaar yi basora yi. waa ji nan la def dafa dem mu jënd benn jaam bu jigéen benn esclave jaam bu jigéen boo xam ne mi ngi tuddoon xusnu ndeysaan. xusnu de xam naa du war a ñaaw moom ku tudd xusnu du war a ñaaw de waaw ku jongama la woon ku rafetoon la ku taaru woon la. une fille charmante séduisante avec une beauté éclatante fascinante ndeysaan. xale bu jigéen bu taaru waaye boole ca jonge ndax ku mënoon a fecc la neex baat lool te mën a way ñu ne déetawaay mu boole ci mën a tëgg lool ndeysaan. boroom alal bi mu jëndee jaam bi mu daldi ànd ak moom ñu dugg ci gaal gi kon ñi ngi doon amal voyage maritime muy dañ doon tukki ci géej gi ndeysaan. ñu dugg ci gaal gi nag war a dem Basora gi nga xam ne fa la boroom alal bi dëkk. bi ñu duggee ci gaal gi daw ci géej gi di daw ci géej gi ba guddi jot lépp ne tekk ñuy am benn climat bu favorable bu neex. boroom alal bi fokkat bi jóg daldi jël butéeyu sàngara yi xelli ci kaas yi ku ne mu jox la kaas ne la naanal téye kaasu boppam nag di naan sàngara di naan biyeer mbokk yi. waaw ñu bari di naan ndaw si way ndeysaan di fecc di tëgg. ndaw si ku mën a créer ambiance la ambiance ba keroog mi ngi mel ne tulleeg màlle. xam ngeen ne moos ambiance bu mel noonu ndaw soo xam ne dafa jongama mën a way mën a fecc mën a tëgg xam nga ne buy yëngu-yëngoom yooyu yàlla dogal mu am public boo xam ne ay màndikat lañu foofa de dina xumb nag moom ndeysaan mu xumb lool. waaye ci biir loolu am na benn ndaw muy benn jeune benn waxambaane boo xam ne mi ngi doon jëfandikoo li ñu naan du man dong bokkuma cee ko gën. waaw la ambiance ba di neex ci neexu ki topp bànneexam ak
la foofa di xumbu gaal gi way yàlla muy neex ak tëgg yeeg fecc ya moom mi ngi toog ci ruqam rek ci benn coin di jàng alquraanam nag waaw xam nga nag mbokk yi boo nekkee ndaw di jaamu yàlla ci benn milieu bu nga xam ne ay moykatu yàlla rekk a ko feese au lieu que ñu jàpp ne ci fulla nga nekk wala ci lu baax waaye dañ lay jàppe ku wérul dof lañ lay jàppe mbokk yi ngeen baal ma waaw ku yeewul da lañ lay jàppe moo tax boroom alal bi mu gisee ndaw li ak ni mu isolé woo wéet di jàng la muy jàng xaw a désintéressé wu ci ambiance bi loolu daf ko jaaxal mu ñëw nag di ko moquer di ko ñaawal waaw ni ko waaw yow ndax wér nga ambiance bii nga xam ne leer na ma ne ba nga juddoo ba léegi musoo dégg lu neexe nii musoo dund ambiance bu neexe nii ba noppi ngay désintéressé wu nga mel ne faale woo ko ndax wér nga waaw ne ko xam nga ne moos lii moom musoo gis lu ko gën a neex musoo koo gis musoo koo dégg musoo koo dund waaje ne ko jeune homme bi muy xale bu góor bi tontu borom alal ji ne ko dégg naa lu ko gën a neex fuuf mu ne ko lu ko gën a neex mu ne ko yow kay fexeel ba sa waykat bi noppi rek fexeel ba ndaw si noppi ginnaaw moom borom alal ji ndaw si jaamam la noppiloo ko dana ko yomb mu dem wax waykat bi ne ko arrêteel mu arrêté léeg-léeg tëggkat yi dañ koy def di tëgg ba si ak ñu ne mbasaa yëf yi daal di fay xaw a arrêté tuuti ndeysaan bi ndaw si arrêté moom borom alal ji mu wax waxambaane bi jeune homme bi ne ko waaw yaa ne woon am nga lu dàq wayi ndaw si léegi waxal ñu dégg ndaw si daal di déggal waa ji waxambaane bi daal di jàng alqur'an jàng aaya bi ne qul mataa'u dunya qalil wal axiratu xayrun liman ittaqaa wala tuzlamuuna fatila aynama takunu yudrikkumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada aaya boobu la leen jàngal ne leen bànneexu àdduna bànneex bu yàggadi la bu gàtt la xéewali àllaaxira ko gën fuuf ci ku ragal yàlla te àllaaxira kenn ku ne loo jëfoon daañu la ka fay ba mu mat sëkk àllaaxira kenn ku ne loo jëfoon ci àdduna danañ la ko fay ba mu mat sëkk duñ la tooñ 15 te dee moom fu ngeen mën a nekk bu ngeen nekkoon ci ay immeuble ay palais ay château dana leen fa fekk waaw aaya boobu nag xaw a frappé boroom alal ji xaw a frappé dugg ci xolu fokat bi waaw aaya bi daal am na impact bu mu def ci xolu waa ji ndeysaan mu mel ne kuy lox day mel ne aaya bee ko waar ba mu jël sax kaasu sàngara yépp ak butéeyu sàngara yépp wala kaasu sàngara bi mu yoroon la jël rek sotti ci géej gi sotti ko ci géej gi mel ne soxlaatul sàngara bi daan na ko maa ngi waat ne maa ngi seede ne kàddu gii nga jibal day moo dàq fuuf way yi ndaw si doon yëkkati du moroomam sax ne ko moo xanaa dooma dolliwaat kàddu gu mel nii xanaa amoo ci yeneen nga dolli ma mu ne ko aha kay dégluwaatal mu déglu mu ne ko wa qulil haqqu min rabbikum fa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur inna a'tadna lilzalimina naaran axaata bihim suraadiquha wa in yastagiithuu yugaasuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuha bi'sa sharaabu wa saa'at murtafaqaa ndeysaan mu ne ko dëgg dey ca yàlla lay bàyyeekoo yàlla dane Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxal gaa yi ne leen dëgg ñëw na bàyyikoo ca yàlla islaam dëgg la alquran dëgg la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam li muy woote dëgg la kon nag waxal gaa yi ne leen dëgg ñëw na te du sama dëgg mee dëggug yàlla la kum neex gëm kum neex weddi
waaye képp kuy mooy yàlla ak di fowe ay ndigalam di jéema def ay tereem ñeme ko lool yow moom la lay xaar mooy safara soo xam ne la lay wër yépp luy tàkk lay doon waaw jahannam moo lay xaar te boo fa duggee miir ya lay wër yépp safara lay doon te boo maree lool ndax waa safara dañuy jànkonteeg mar wu tar boo demee ba jànkonteeg mar wi ba mar wi tar nga naan may leen ma ndox dañuy ruyal ab goudron lu mel ne goudron moom la ñuy ruyal rek ndeysaan di leen ko sotti muy ñori seen xar kanam yi di ko wàjji xam ngeen ne naan googu de du naan gu baax kon nag kuy wër kër gu wala kaana wala kër gu naqari wala kër gu waye di ba yam ci safara teeral nga nde doo gis kër gu ko gën a wala kaana wala mu gën koo waye di wala mu gën koo naqadi boroom alal ji gën a waarooti gën a jommeeti xam nga ba mu njëkkee dégg aaya ba njëkkoon a jàng moom kaasu sàngara la sotti ci géej gi bii nag buteeyu sàngara yépp la jël sotti ci géej gi daldi fuq nënd yi dammu galeen yi wax jaam bu jigéen bi muy ndaw su jonge soosu te jongama mën a way lool ne ko demal libéré naa la goreel naa la soxlaatuma la demal xam na ne da koy sànk ndeysaan mu nekk ci biir gaal gi jaaxle lool waaw di wax astaghfirullah ay na ma yàlla baal waaw kii de xam naa xale la de waaye lim ma indil day moo gën lu ma mas a nekk nag indil na ma loo xam ne moo gën lu ma mas a nekk ak njub la ko indil islaam la ko indil ak mbaax la ko indil mu ne ko waaw yow xale bi ndax lii ma dal moom mën naa cee génn ndax am naa porte de sortie maa ngi ci benn impasse boo xam ne ndax lii ma dal mën naa cee génn xale bi ne ko bu baax a baax waaw parce que ba situation bu njëkk ba mu nekkoon di naan sàngara ka bégee ka nekk ci ambiance ki folklore foofa situation bi waar la laajoon mais comme am na benn sentiment de regret bu koy animé léegi nag situation bi li mu laaj mooy ñu wutal ko solution waaw moo tax ki ñu war a waar ki ñu war a xupp ak ki ñu war a bégal bashiran wa nadhira moom ngay utiliser ci méthode waaraate pour équilibre mën a am kon xale bi ku am pédagogue la bi mu gisee ne am na sentiment de regret rek mu ne ko waaw am nga porte de sortie am nga foo ci mën a génne pexe am na solution am na saafara am na mu ne ko ban saafara la mu ne ko ba léegi maa ngi koy tibbee ci alquran mu ne ko waxal ma dégg mu ñëw ci qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwa alghafuru rahim yàlla dina yéen jaam ñi nga xam ne da ngeen a toppoon seeni bànneex ba fàtte samay ndigal jëfewu leen ci dara samay santaane jëfewu leen ci dara samay tere bàyyiwu leen ci dara bu leen naagu mukk jàpp ne duma leen yërëm man ku bari yërmande laa tuub leen rek wax leen astaghfirullah jéggulu leen ndax man yàlla bàkkaar yépp laay jéggale ndax samay njéggal sama sutura foo ko takk weesu na ko sama yërmande foo ko natt romb na ko ndeysaan dañu wax ne xale bu góor bi jeune homme bi ndaw li bi mu jàngalee boroom alal ji aaya bi mën a tuta téye boppam dafa mel ne ku am crise bu ko daaneel mu commencé di lox daal di wax ashhadu anna allaha ghafurur rahim ne maa ngi seede ne yàlla ku bari sutura la ku bari yërmande la ku mën a jéggale la ku mën a yërëm ab jaamam la da ko wax rek daal di yuuxu goo xam ne moog ruuxam ñoo ànd mu daal di faatu ndeysaan moo tax mbokk yi nañu takku ci jaamu yàlla nañu takku ci jëfe ndigal yi nañu jéem a takku ci bàyyi tere yi waaye itam bu ñu wax ne suñ démb ñaaw na rek ba suñ tey munta rafet déedéet lu mu ñaaw rek nañu tuub te xam ne yàlla moom njéggalam foo ko takk weesu na ko waaye bokk na ci pexe seytaane dalay jéem a dugal ci mooy yàlla waaw dalay jéem a dugal ci mooy yàlla boo ci nekkee ba sori ci bokk na ci lim lay saxloo ci mooy yàlla danaan la yow jërut ngay tuub ndax yow fukki at a ngi nii ngay naan sàngara
wala juróom fukki at a ngi nii ngay nekk ci fecc ak way wala juróom-ñaar fukki at wala lu ko ëpp wala lu ko yées kon yow mënatoo tuub ba yàlla jéggal la. mbokk yi amul bàkkaar bu yàlla dul jéggale. nañu tuub rek te fas yéene cee bañ a delluwaat fas yéene génn ci mooy yàlla ba seet wicc. moo tax ndeysaan shaa'ir balam waxoon rëy na ka waxoon ne ndeysaan yaa man ada thumma atada thumma qtaraf thumma ntaha thumma rawa thumma nsorof leeru de xaaral ma waxaat ko yaa man ada thumma atada thumma qtaraf thumma ntaha thumma rawa thumma nsorof abshir bi qawlillahi fi qur'anihi in yantahu yughfar lahum ma qad salaf in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. mu ne yow mi tooñ yàlla yow mi jéggi dayoo di tooñ yàlla dem ba si yàgg nga xam ne tooñ yàlla amul njariñ nga jaajju tuub bégal te xam ne yàlla nee na ku daan mooy yàlla xëy xam ne mooy yàlla amul njariñ nga réccu génn ca bàyyi ko yàlla jéggal na la li weesu woon. moo tax mu ne yaa man ada thumma atada thumma qtaraf thumma ntaha thumma rawa thumma nsoraf abshir bi qawlillahi fi qur'anihi in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. yow mi jéggi woon daya wàccoon yoon di mooy yàlla di bàkkaaru dem ba si yàgg nga xam ne mooy yàlla amul njariñ nga waar sa bopp wala boroom xam-xam waar la wala jamono waar la nga tuub bégal te xam ne sa tuub gi njariñ lay jur ndax yàlla nee na ku tuub rek ma jéggal la li weesu woon. tabaarakallah ubbil la page bu bees. mbokk yi dañ leen di tàggoondi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter ak demee ndax fa la njariñ yee gën yaatoo jàngeen jëf wassalaam.